yi nekkoon jamono yële passé doon ko di liggéey donc di réfléchir léegi nag suñ koy nag évaluer ñoo ko ba pare fi ñu dugal maanaam est-ce que war a jënd mango yi ci 500 ci 500 pieds waaw 5000 ñoo koy wax ci 5000 pieds waaw xam ci 5000 pieds fi ñu koy bàyyi gas nan ko fi ñu toll nii ñu ngi liggéey fi ñu toll nii pieds yi nag tey jeex na tey pieds yëpp jeex na pieds yi jeex na waaw daanaka nag xam naa ne suba dañuy wëyee maanaam alignement yi pour mën a amaat yeneen pieds daal waaw lépp nag ci baaxul suñu seen Ndiguel Fall waaw ndax bu leen Ndiguel moom ku nga xam ne moom liggéey rek la mën liggéey rek la bëgg te képp ànd ak moom tamit maanaam ci liggéey la sonn exactement incha allah taal bi yàlla boobu yëpp a ngi nii tool baa ngi nii wax incha allah daara jaa ngi nii nag daaw la maanaam lépp maanaam ci ak ndigal suñu Cheikh Fall daal suñu Cheikh Ndiguel Fall yàlla na fi yàgg amiin amiin yàlla na fi yàgg amiin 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 Fall amiin Dara,